jokko njël imam Thiaw ma wax ko ci sa làkku cosaan jërëjëf jokko njël imam waay ci ndeysaan nettali bu yéeme nga nettali bu yéeme ci sunu maam Aadama bi ko sunu borom defalee soxna soosu di Xawwa ca biir aljanna mu wettalikoo ko ca bërëb ba ginnaaw bu cofeel doxee seen diggante. jàpp naa bu baax li nga wax Aadama daldi toll ci ñu war koo can ba ñu can ko soxna sa di Xawwa mi nga xam ne ci moom la bàyyeekoo ci faaram lañu ko liggéeyee moom Xawwa boobu nekk soxnaam ñu bëggante lool mbëggeel ku jéggi dayoo ca biir aljana dund gu neex gu teey gu bakkane. waaw léegi lan moo tax sunu maam jooju moom mujjee ci kaw suuf ndax yaa ngi doon wax naan Iblis dafa doon iñaan di mer ci teraanga ji yàlla defal maam Aadama ak soxnaam Xawwa léegi nag fan la Iblis mujjee ak ñoom ak ñoom fan lañ mujjee ak ñun lu tax ñu nekk ci kaw suuf kon lan moo ko waral lu tax ñun nekkuñu àjjana ndax sunu maam àjjana la cosaanoo fa la nekkoon fa la njëkk dëkk kon ñun moom nañoo dëkk àjjana ñun ñëpp. imaam fi mu ne nii moom yow rek laay déglu àdduna bi yëpp yow rek la ñuy déglu imaam. jërëjëf sëriñ Modou ci tagg bi nga ma tagg ci sama làkk bi sant ma ci sama làkk jërëjëf kontaan naa ci dangaa baax rek Jóob waaye nag bi nga xamee ne sunu borom tabaaraka wa taala dogal na Aadama ak Xawwa dëkk aljana ju neex ja Iblis na ma la ko waxee woon rek dafa amoon capacité ak puissance fu mën a dem ci pays yu bari aljana googu sax Iblis dafa daan mën a dem waaye nag bi ko yàlla dégradé génnee puissance am ak darajaam ci pays yu kawe ya taxoon na Iblis daawul mën a dem ca fa nga xam ne mooy aljana waaye daal na mën a dem ba ca buntu ba wala mu gis li ne biir aljana xolam di naqari te du ci mën dara muy mer te du ci mën dara. Iblis moomu nag bi nga xamee ne sunu maam Aadama ak Xawwa dëkk nañ aljana dafa daal di ñëw ca buntu aljana sunu borom bind na ay mala yoo xam ne mala yu nekk ci kaw terre bi la ci suuf si te mala yooyu am na ci yu bari yu nekk aljana waaye melokaan yu rafet lañ fay nekkee maanaam mala yi nga xam ne yaa ngi leen gis ci àdduna di leen ragal am na mala yu rafet yu nekk biir aljana waaye day rafet ci bëtu nit ñi ba boo leen gisee da nga leen di bëgg ñuy wéttali nit ñi ci biir aljana waaye nekkuñu mala yoo xam ne dañoo raglu di tiital nit ñi comme ni ñu koy defee ci terre bi ndax terre bi mooy àdduna bi dafa wuute lool ak aljana ndax lépp lu ñaaw fii bu dee aljana dafay rafet lépp lu naqari fii bu dee aljana dafay neex comme àdduna fii yàlla daf ñu wutal sens interdit tere ñu yemal fii aljana nag sens interdit musu faa am yàlla day bàyyi nit ñi ñuy dund ci seen bakkan ak seen bànneexi bakkan ndax foofu toppatuñu fa kenn jëf ndax ku jëf rek ba sa jëf mat buñ la examiner ba nga réussir bañ approuvé ko da ngay jàll àjjana bërëbu jàlluwaay la ku fa jàll rek raw nga waaye nag la taxoon yàlla tere leen pom ba xëy na natt la woon bu yàlla doon nattu de leen seetlu ak lu mu bëggoon a jàngale wante loolu rek benn seul pom la leen yàlla tere woon ngir ñu lekk ko Iblis nag foofu la jàpp ne fa la mën a jaar ngir yàqal leen waaw ndax Iblis bi nga xamee ne ñëw na buntu aljana fekk fa ay mala wax nañ ne ñëw na ci benn mala lu ci mel ni exemple muus wala giléem mala bu mu ñëw rek daldi ne la dama bëggoon nga wéttali ma gunge ma mën a am accès biir aljana ngir mën a dugg ci biir aljana mën a feeñal sama liggéey su ko defee man ak yow danañu neexoo lool te itam danañu jàppante lool te loo bëgg danaa la ko defal saaru corruption la rek ba mu waxee loolu mala bu mu ko wax mala ba gàntal ko ne ko déedéet man ndigalu yàlla laa fi nekkee te yow yàlla da laa interdit nga dugg biir aljana mu demaat ca beneen mala waxaat ko mala ba dal di koy gàntal ne ko danga am
sens interdit fii mënoo fee dugg kon ndigalu yàlla yi la ñuy topp waaye duñu topp mukk yow li nga bëgg ndax yàlla da la dàqe foofu nga taxaw rek nga mën a yem mënoo dugg ci biir. Iblis taayewul muy dem di dem ndax seytaane dafa nekk jëmm jooj dafa bëri doole lool te am puissance. seytaane bu yàq dara du yàkkamti day jël taawam bu baax a baax. seytaane mën na yàq loo xam ne war na dem ñaar fukki at ci kanam mu planifier ko xool ko organiser ko. moo tax albaab lu am solo la maanaam xel yu yaatu borom xel yu sell yi lu am solo la. ñi nga xam ne yàlla daf leen natt ñu yeewu ba ci askan yi sax ña cay gën a yeewu ñooy gën a réussir ndax seytaane xel mu rëy mi ko yàlla defal moo tax ci lay jaar di yàq. moo tax lépp loo xam ne nit ki moo ngi koy def war naa xam lan la ak fan la jëm ndax nit day def loo xam ne day defe ne day defar fekk defarut day yàq balaa xam ne defarut day yàq bu trop tard ndax buñ demee ba ca kanam day gis leneen lu bees lu bokkul ak li mu yaakaaroon. moo tax àdduna bi tey dafa baax looy régler nga régler ko ak dal ak tey ak xel bañ koo régler ak xët-xët ndax xët-xët fajul dara. ndeysaan noona nag la ki nga xam ne moom mooy Iblis daal di continuer waat di dem ca mala ya nekk biir aljana ca picc yu rafet ya ku mu gis wax ak yow nga gàntal ba mu yem ci jaan nag bi ngeen gis ci àdduna bi mu raglu yaram bu gudd ay tere ay rëdd yooyu boo ko gisee sa fit day dem sa xel du nekk ci dara lu dee ndax bu la màttee nga dee. loola ma nga tàmbale ci bis ba nga xamee ne ca la mbir ya xewee. mbir yan la mooy Iblis ci jaan la jaar nax ko convaincre ko ba jaan nangul ko. moo tax ñun doomi aadama yi nga xam ne maam aadama mooy sunu maam ñun ñëpp kenn ci ñun ñemewul jaan xanaa nga nekk nit ku ëppal koo xam ne yaa ngay jëfandikoo jaan wala nga cay def yeneen waaye naturellement nit ñemewul jaan ndax jaan ci sunu ennemi yi lay bokk fu ñu leen gis dañ leen di rey. ba jaan ja ñëwee daal di nangul Iblis dugg ca moom wax nañ ne jaan ja moo ñëw laxasu ca garab ga daal di def ay pexeem ba xelal maam Hawa daal di ne ko xoolal lii. maam Hawa daal di xool li nga xam ne moom mooy seetu bi jaan ja melal ko benn seetu mu gis boppam mu ne ko mi ngi nii nag yow ci sa wàll bopp sa jëkkër dafa xamul li nar a xew pom bii nii pom la bu neex boo xam ne bu ngeen ko lekkee da ngeen di dund ba faw te du ngeen dee te fii bu ngeen fi nekkee ma ngeen xëy un jour rek maanaam ñu génnee leen fi wala ngeen jékki-jékki seen yaram yi yàqu ngeen dee. pom bu neex la te yàlla da ko réserver beneen couple bu bokkul ak yéen beneen góor ak jigéen boo xam ne ñoom bu ñu ñëwee ñoo ko nar a lekk profitoo leen ngeen lekk ko ndax ngeen raw. ba mu waxee loolu fiiraa nga jàpp soxna Xawwa mu daal di ñëw ca mam Aadama daal di koy jax-jaxal ne ko yow daal dangaa desee yow sama borom kër yow yàlla mi nga xam ne moo ñu andi fii bëgguñu lool teral ñu bàyyi ñu ñuy dund fii nu ñu neexee mu bëgg ñoon tere pom bii rek te pom bi di ma ko gisee nii xam naa ne dafa neex maam Aadama ne ko ëpp naa def yàlla li ñu tere suñu junnee xel duñu xalaat mukk naan dañu koy jëfandikoo ñun koy dañu sori lu jege garab bi sax buñ fi taxaw nañ fi sori maam Xawa nag daal di yëg ak njàqare ci biir xolam xelam ak bëgg-bëggam ak xolam yépp di ko xërtal ci ñoom ñu lekk pom bi ba moom maam Xawa dafa mujj topp sunu maam Aadam ne ko waay lekkal pom bi ma lekk ci nga lekk ci ndax duñu dee ndax ñu mën a mucc fi ñu nekk nii keneen du fi ñëw ku ñu remplacer. noonu ma convaincre ko nag ba moom maam Xawa mu daal di gaawantu xamp ci pom bi lekk ci ndax seetaan ma nga wax na ko yow lekkal rek moom bañee lekkal yow boo lekkee moom amaana bu gisee ne yow lekk nga moom dina lekk. waaye maam Xawa bi mu daggee ci pom bi xamp daal di lekk mu jàll wax nañ ne
bakkaarub lekk pom boobu nga xam ne jàll na moo waral jigéen ñi di gis règle. xoolal règle ni mu méttee ci jigéen ñi, am na ñoo xam ne règle bi daf leen di sonal lool, am ñoo xam ne sax buñ sañoon duñu gis règle ndax di mën a matal seen jaamu yàlla na mu waree. ndeysaan. waaye règle boobu nee nañ mooy pom bi nga xam ne moom la jot a xàmp ba mu jàll. waaye lan moo tax ñun góor ñi duñu gis règle ñun mooy bi maam aadama moom nangoo li ko soxnaam wax Xawa ba daal di xàmp pom bi, ba mu ko xàmpee ba yéey ba nar ko jàllale ci puli gi, sunu boroom tabaraka wa taala dafa daal di yebal Seydina Jibril alayhi salaam ne ko naawal li nga yor ci kàttan, pom bi aadama xàmp bis bu jàllee ci puli gi ba àgg ci mbàq gi dinaa la dégrader. waaye Seydina Jibril ca gaawaay ba alayhi salaam, ca gaawaay ba, ca màggaay ba, ca doole ja, ca kattan ga, ca xër ci topp ndigalu yàlla ga, daal di naaw ca bu gaaw balay aadamay jàllale rek mu daal di téye baat bi ca fa nga xam ne mooy doq ga. li tubaab yi wax ma mot de gorge mooy bul bi nekk ci baatu góor ñi nga xam ne moo ne ki baatu góor ñi, nee nañu sax loolay sabab bi ba mu ko téyee foofu mënta jàll, mu bloqué ko foofu nga xam ne ñam ba mujjul jàll ci biir ba. noona nag lañu yégee seen xol nag ne def nañ bàkkaar. waaw def nañ bàkkaar bi nga xam ne bi ñu yàlla bindee sunu maam aadama ak Xawa teral leen, jox leen lépp luy privilège ak teraanga, waaye seytaane jax-jaxal na leen ba def loo leen bàkkaar. Iblis daal di daw génn aljana, ñu dégraté ko moom ak jaan ba Iblis dootul duggati aljana. waaye yàlla itam mer ca looloo xamal leen ne leen def ngeen bàkkaar. bàkkaar boobu nag ba ñu ko defee la ñu sentir mooy dañoo yëg ne def nañu bàkkaar, yàlla mer na. wax nañu ne koddaay yu rafet ya leen yàlla defaloon ci aljana, muy fleur yi nga xam ne ay yére lañ ko ñawoon ràbb ko, muy yére yi nilon yu rafet yoo xam ne fleur lañu ko liggéey am xet yu neex, ñu taf ko maanaam ñu takk ko fi tolloog seeni awra ngir suturloo ko. waaye mu nekkoon yére yu rafetoon ci ñoom, dafa daal di mureeku, ku nekk di gis awra moromam. waaye foofa yàlla daal leen wàcce ci kaw suuf foo xam ne bokkul ak aljana, ba ñu ne cëpp dañoo yëg tàngoor woo xam ne xamuñu ko woon, ndax aljana péex ma foo ko natt weesu na ko. waaye seetal ku jugee aljana gu neex googu ne cëpp biir safara, nga xam ne pom du moroomu new. da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee, maanaam 2000 francs. bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee, maanaam 1500. bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek, maanaam 1000 francs. mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53. ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir, ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. allahu akbar. oh ndeysaan waay ca yàlla. Iblis de kon matal na mission am na mu ko bëggee woon. Iblis mi mooy saay dëkk moom dafa fexe na kon ba génnee leen foofa rek ndeysaan. waay xoola ñooñu nu ñu yàlla terale woon rek, Iblis fexe ba yàqal ñu ko. kon day imaam Iblis sunu noonu la. waaw léegi maam Adama ak Awa ñoom bal yàlla wàccee ca kaw suuf ana fan lañ mujjee. waa lan moo tax nag ñoom daal ca dëgg daal kenn mënta wax lépp rek ay yàlla. ni ko alxuraan di nettalee rek ci xissa bi,
ñoom nekkul woon lu leen gënal bi leen yàlla wàccee ci kaw suuf ba tax na daal dinañuy jooy toroxlu sujjootal yàlla màggal yàlla delloo ko àqam ak yelleefeem moom borom bi tabaraka wa taala waaye tuubal yàlla tuub gu sax dàkk tuub gu tara te dëggu mel ni nga joggi xalu safara mu tàng nga teggi sa tànk fasoo ci yéene joggi waat noonu la meloon maam Aadama ak Xawa toroxtaane dal na leen ca kaw suuf ba leen fa yàlla wàccee gis nañu ay suuf soo xam ne ay doj lañu doj yooyu am ay melokaan yu yéeme waaye ñu gis ay mbir yooyu comprendre ñu xamuñu nu mu demee waaye sunu borom tabaraka wa taala defal Aadama xam-xam boo xam ne mooy li mu wax ne wa allama Aadama asmaa kullaha xamal na ko lépp Aadama bari woon xam-xam lool waaye fa mu tuubee jéggalu sax ca ba sunu borom daal di koy jéggal waaw yàlla mujj na jéggal Aadama ak soxnaam sa Xawa ca bàkkaar ba ñu def ci aljana mujj na leen fa jéggal ca bàkkaar ba ñu def ci aljana waaye itam jox na leen mission tasaare njabootug yàlla gi may njabootu maam Aadama ak Xawa mi nga xam ne yàlla leen bind wàcce leen ci kaw suuf ñu tas seenu njaboot ci kaw suuf ñoom ñaar nag ba ñu nekkee aljana seen dund wala seenu jaxasoo foofa amul woon lu dul mbégte bànneex waaye sëyu àjjana ak sëyu àdduna du benn sëyu àdduna bu yàggee ba yàgg ci naturellement bànneex ba daanaka mënul weesu juróomi minute wala juróom benn wala juróom ñaari minute mën ko weesu nit ka daal di yëg boppam bànneex ba ak désir ba nekkoon ci moom yépp dañ moo tax bàkkaalum njaalo loo xam ne 2 minutes la wala 5 minutes rek wax dëgg yàlla seytaane ci dugal loxoom rek waaye warul jar nit ki di ci def loo xam ne mën naa yàq àddunaam yépp lu njaalo neex mënul gudd ba weesu temps bii mën a wax waaye ñoom ba ñu nekkee àdduna nag yàlla jéggal na leen ñu tàmbali nag di jëfandikoo seen xam-xam di yett ay bant di defar tabax ñaari néeg ñu dëkk ñoom ñaar noonu nag ñu tàmbalee gis lenn ca njaay àll ya ca àll ba di ca jàpp xam yi dagan ak yi xaraam xam ñam yi ñu war a lekk ak nañ ko war a defaree yàlla leen wàcc ci àdduna waaye jox na leen xam-xam bu ñu war a jekkalee àdduna bi ndax ñoom ñaar ñooy baayu ak yaayu nit yépp ñoom ñaar ñoo jur ñépp ñoom ñaar ñooña nag ñoo war a tàmbali lépp moo tax yàlla dafa leen xam-xam boobu moo ñu topp ba ñun ñii tey ci téléphone yeeg ordinateur yi ñu mën di ca wax di ca jokkalante ak yeneen yu ñëwagul xam-xam boobu mooy wa allama Aadama asmaa kullaha bi yàlla defal Seydina Aadama moo ñu topp ñun ñii di ay sëtam kon lépp lu mu nit mën a xam ba ñu yéem ko moo xam astronomie buy dem ci jaww ji di ñëw ñuy defar ay bomb ak xeetu arme ak xeetu jumtukaay bu mën a doon buñ te yéem nit ña ko defar waaye dañu yéem yàlla ma bind nit ko defar ndax yàlla lépp ci moom lay delluwaat. oh ndeysaan waay tey imaam lii am na solo wallahi azim lii dafa am solo waaw léegi nag imaam ñoom lan moo tax delluwaatuñu aljana ñoom comme yàlla jéggal na leen kay xanaa dañoo war a delluwaat aljana ku neex nga nag ñun ñëpp ñu juddoo aljana ak ñoom sax naka la ñu def ba jur ñëpp ak nu ñuy juree nit ñëpp loolu nu mu demee da jaxasoo na sama xel mi de imaam sa xisa bi yeewee la de laa ilaha illallah allahu akbar bëggoon naa xam daal dëgg-dëgg ñoom nan la ñu def ba jur ñëpp ak itam lan moo tax delluwaatuñu aljana comme la ñu defoon ba tax yàlla indi leen ci àdduna kay jéggal na leen loolu kay xanaa dañoo war a delluwaat aljana nag dem dëkk ci fa nag waaw imaam maa ngi lay déglu. waaw sëriñ Modou maa ngi lay nettali loolu insha allah lan moo tax delluwaatuñu aljana ak itam lan moo xew ginnaaw bu ñu wàccee ci kaw suuf maam Aadam ak Xawa